jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni bii yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Walxalamii TV di nuyu baax Xalsaan ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yëpp rek bàyyiwuñu kenn waaye tey nag ñu ngi fii ci kër Baye Abdourahmane Lo ci quartier bi nga xam ne mooy Hizbut Tarqiyyah waaw ci Hizbut Tarqiyyah macha allah di sunu xarit di sunu wëlëre di sunu lépp macha allah ñu yàgg lool ñu bokk Lampal ba léegi sax mën naa ne ba léegi macha allah ñu ñaan suñu borom defal ko tawféex ak tey si bi jaay Seexul Xadim ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi waaye tey nag mu doon yore daara fii ci kër gi ñu fekk ko fii xam naa di ko laaj nag taxawaayu daara ji waaye bala ñoo sori dañ koy bàyyi mu nuyoo rek di ko wax ni ko Baye Abdourahmane maa ngi lay ziare bu baax. ñu ngi lay ziare bu baax. kan mooy Baye Abdourahmane Lo. ok jërëjëf El Hadj Niang ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare bu baax di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ci Walxalamii TV di site boo xam ne site bu am solo la ndax xalima baax na lool ci àdduna lépp xalima la rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare di ma laaj nag man sama jëmmi bopp ak li jëm ci wàllu daara xamal ne noonu moom wàllu daara war nañ cee mën a waxtaan ndax nit bu fekkee ne Abdourahmane Lo la tudd ñu tuddee ko sëñ Daam Abdourahmane Lo te ku ne daara tudd sëñ Daam Abdourahmane ba ca topp ci wàllu nday ak ci baay lépp itam ci benn askan wi rek la ndax man maa ngi tudd Abdourahmane Lo sama waajuru góor mi ngi tudd sëñ Ali Jabu Lo ki ko jur tudd sëñ Modou Makhtar Lo Mor Fa Demba jur ko Gaydeel Xujja Kumba yaakaar naa buñ ne Gaydeel rek dem nañ ci daara dëgg-dëgg ndax deel googu daara taxoon naan ko Gaydeel sama waajur wu jigéen it soxna Fatimat Sayib Lo la tudd sëriñ Mat Sayib jur ko Sira Fa Kodde Sira Xujja Kumba kon lay mel ne ci biir tagg bu mag mi nga xam ne ni ñuy waxee Balla ak Maaram wala ñu di ko waxee ci yeneen tagg yu bari kon day mel ne ku sant loolu li ñu koy tàggee mooy Sira Xujja Kumba ak Gaydeel kon ñoom ñaari yëpp direct lañ ci ku ci nekk ñaari maama fi dox mbaa ñett wetuk baay gi Gaydeel la wetuk ndey gi it Sira Xujja Kumba la ñu juddoo nag Ndaamu Moor Fa Demba wetu Sànnuusi jànge alxuraan ci daara yi sëriñ Moussa Lo àggale ci daara yi sëriñ Maxtaar Kumbaley Lo mag ak rakk jànge fa it leen ci ay xam-xam ci téere yi fiq ak téere yeneen ci diggante sëñ Maxtaar Kumbaley Lo ak borom xam-xam yi nekkoon foofu ku mel ni sëñ Fàllu Lo te mu dëkkoon Ndaam Bàll yal na yàlla yokk ay leeram ak lenn ci borom xam-xam yi donte jaar nañ ci ñeneen sàkku fa ay xam-xam ku mel ne Oustaz Malick Anne te Thiès jaar nañ fa ci toll ci ñaari at yoo xam ne def nañ ko foofu ci Madina Fall suñu kër baay gi nekkoon Madina Fall di jàng ci Oustaz Malick Anne muy jaar-jaar yoo xam ne ci daara def nañ ci ay jaar-jaar suñu jàng bi nga xamee ne yàlla dogal na nag ñu dem ba sampe kër Ndaam ba nekk fa ba 2002 laa ñëw Touba bi ma ñëwee Touba nag tuxu si ànd ak sama njaboot ñëw Touba 2002 yàlla dogal 2002 biñ demee ba ci 2003 bi laa am benn bis sëñ Cheikh Mbacke Gaynde moom sëñ Mbacke Madina tudd si doom ci kër ku ñuy wax Badaloo dëkkoon sànnoo si ñàkk gaarasu daaru ma nuyu sëñ Cheikh ne ko léegi di maa ngi sàkku ñaan ndax tuxu si naa Touba te bëgg naa daal ku ma ñaanal lool mu ne ma am nga daara ma ne ko déedéet mu ne ma wutal daara muy benn joxañ ma toogaat ba tegaat ci ab diir ma nuyu sëñ Saaliwu ak taxafurlaa bu sëñ Saaliwu moo jëkk ma dem nuyu ci sëñ Saaliwu ndax wala rek sama bàyyi la woon bi ma ko nuyoo xamal ko ne ko ñëw naa maa ngi ci dëkk bi dana ma dëkk bi de li fi sëñ Tuubaa bëgg
ku ma ci jàppale rek yaa ma jàppale te mooy alxuraan ma jàpp ne kon di ko jàng rek booba laa jàppoon ne yor sama kaamil di jàng mooy alxuraan ba ma di ko def waaye noonu ma ko waxee bi sëñ Cheikh ñëwee di tudd doom ma diisaat ko sama bopp mu ne ma am nga daara ma ne ko déedéet mu ne ma wutal daara kon mu mel ne kon li sëñ Saliou doon dund sëñ Cheikh moo àggale wax ba ma bàyyi noona ne kon baax na sama xel nekk na ci ñu teg ci ay fan wala ñaari fan ak ñett sama nijaay ji ñu wax Xalifa Lo ma dem këram mu ne ma kër Youssou Konté bii dafa àgg te kenn nekkul ca biir ñu bëggoon nga ñëw fi di ñu jàngalal suñ doom yi alxuraan ma xam ne comme ñaari kilifa jaar nañ fa moom moo ko ñetteel kon alhamdulilah ma xam ne lii mooy àggale bi ma ne ko dinaa ko man ci laa daal di sose daara ji 2003 foofu ci gaaraas su daaru ci wetu kër maam bu naama ñu bari xam nañ ko wala Modou Baara Seck moom Alaaji Ibra Seck foofu la kër gi toll woon boobu ma sos fa daara ji nekk fa yàlla dogal na daara ji dem na ba àgg ci ay téeméeri dongo yu manqué ñaar lépp ñu jàng foofa waaye jamono yooyu sama kër mi ngi nekk Isbu Tarxiya am benn sareet boo xam ne su ma xëyee damay jël dongo yi ne ci kër gi wala sama doom yi ak ñi maar jóge fii dëkk ak man ñu mat fukk ak juróom ñu yéeg ci kaw sareet bi mu yóbbu leen ñu jàng bu mu di jotee ñu wàññi ko waat ñibbisi añ ci bu bët setee bu tisbaar jotee ñu aña ba noppi duggaat ci sareet bi dellu bu 6 heures jotee ñu wàcc ñibbisi ñu def loola ba mujj nag ma seet ko ne man day li may def nii xaw ma kañ la mais dinaa ci masa am bis bi mooy sareet boo xam ne ni fukki gone ak juróom a nga ca te yow nekkoo ca ñoom ñooy dugg ka ñibbisi oto wala leneen ndax ay gone lañ te dañuy fo ma xam ne lii wóorut ci la déplacé wu danaa jël daara ji indi ko fii ci Hizbut Tarqiyyah ci sama kër ma déplacé daara ji indi ko fii ci biir Hizbut Tarqiyyah ci biir kër gi te xam naa ne alxuraan jàng ko ci kër keneen jàng ko sa kër da koo gën ma daal di koy def fii daara ji nekk fii daara ji nekk na fi ba ay jamono xawoon naa sooxewaat ndax la ma yoroon te yuratuma ko woon demoon na ba sooxewaat ba diggante boobu amoon naa fi as diggante boo xam ne xawoon naa dakk tuuti waaye gannaaw bi ma seetaat ko xam ne lii daal ëpp naa bàyyi ma door a gis sama benn jarbaat bu ñuy wax aslo yal na yàlla gën ko dimbali yokkal ko wërsëgam muy jarbaat bopp maag yaayam suñuy maama bokk ndey ak baay ma gis ko mu ne ma waxal ni nga ko bëggee yebal benn Hizbut Tarqiyyah bu nekk soose wala joola saane la sant mu ñëw fi natt ko daal ma koy sengal defaral ma ko bu baax ma wëlbati ko waat taxawaat ci nekkaat ci di ci jàngale ba yàlla dogal léegi ci biir loolu samay doom rawatina nag ñu jigéen ak sama sët ñoom yàlla dogal ñu tari alxuraan fee ca daara soxna Maada tari bu rafet man alxuraan ma indiwaat leen ci biir kër gi ñu jàppale ma ci njàng mi may jàpp ñuy jàpp ñu ne ci biir njàng mi ma di leen surveiller di leen topp sa doom bu góor wala sa doom bu sama doom yu jigéen sa doom yu jigéen waaw léeg-léeg bu nekk boo fi nekkul ñoom ñoo nekk ci daara ji booba moom nekkuñu ci woon ñoom dama leen a joxe woon soxna Maada waaw ndax xam nga jàngal li ci gën ñaari sa doom nga jox keneen mu jàngalal la sa doom koo ko jox la doomam nga jàngal doomam macha allah loolu lañ continuer nag ba léegi si ñu yor daara ji di ci doxalin bu am solo ñu ciy sant yàlla di ci sàkku daal ngërëmal sunu borom donte alal ja bariwul it nañ ci am ngërëmal yàlla ak di ko defee ci suñu kër ndax kër gi ñuy jàngee alxuraan ak giñ ko dul jàngee bu ëllëgee wax nañ ne day mel ne biddiw yi leer yi ne ci asamaan ak biddiw yu sew yi kër giñ koy jàngee mooy biddiw yi leer yi ñu nekk ci kaw di ko xoole ñi nekk ci suuf ñi nekk ci suuf noonu lay demee biddiw yi leer ak yu lëndëm yi mooy kër yi ñuy jàngee alxuraan te waxtu woo xamee ne nii yàlla mu ngi wàccee mel na musiba bu seetloo tuut tànk yi jàng alxuraan da leen di rus ba dellawaat musiba moom kooku nag ñu di ko defee sa kër dana am solo lool ndax dana aar kër ga wala tax ma bàyyi ko fii ci biir kër gi ñu di fi jàngale ci biir kër gi daal foofu la njàng mi nekk ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di ko
saytu daal tey ñaan sunu borom mi defal ñu ci ndimbal yàqul it ci samay diggante ndax man ku bari ab yëngu laa xam nga si dara ci wàllu askan yi ndax historien la animateur rajo la sëriñu lasraar la ndax ci lasraar la ma sama baay teg ci laa xàmmee ci laa gimmee sama baay nekkoon koo xam ne ci wàllu lasraar ku ci yëngu woon la ba ñëpp xam ko ci mu def ci jëf yu bari mu teg ma ca it ca yoon woowa ba ma tege ca ba ñu bari xam nañ ko ci man ci wàllu ñaan mu ñëw di ma ñaan loo ma di ko def it ci anam yoo xam ne anam yu ma jàpp ne tege na ci yoon ndax anam la yoo xam ne du ma ci wax nit lu ma xamut du ma ci defanteeg nit lu ma xamut ci yoon wu leer nañ waaw loolu daal mooy question bi ma laaj. mu mel ni xale yi dañuy jàng di wàcc wala fi lañu féete. waaw maanaam nag njaboot gi ne ci biir kër gi ñoom fii lañ féete ngir samay sët ak samay doom yi ne ci biir kër gi ñoom ñoo fi nekk waaye ñeneen ñi ci def ci koñ bi lañ dëkk dañuy jàng di ñibbi wante tuuti am na fi ñoo xam ne danañ toog waaye bariwu fi waaw daal li ci ëpp daal maanaam daal jàng ñibbi daal moom moo fi am waaw buñ jàngee daal bu midi jotee ñu wàcc bu 3 heures yi ñu continuer waat ñëwaat jàng ba 6 heures ñu wàcc buñ julee timis ñu fi nekk def seen marax jàng loolu daal ci lañ nekk. macha allah kon nag yow nañ ci gis lu kaay sa njort ci barke sëriñ bi. am na mu dem ba doon ay daara ndax yow dañoo yàgg xam nañ sa taxawaay ci liggéey sëriñ bi. macha allah kon ñu ngi lay ñaan suñu borom defal la tawfeex ak tey ci bi jaay Seexul Xadiim. xam naa loolu ay kàddu tënk la woon rek sa kàddu yu mujj. waaw kàddu gi mujj gi mooy sant la rek ci yëg gi nga nu yëg ba seet si ma ndax yow noonu nga ko waxee yàgg nañ da nga yëngu ci rajo nekk technicien bu xereñ yàgg ci rajo Lamp Fall lool macha allah yor itam laa biir gu mat sëkk ci rajo bi ñu di fa bokk di fa nekk man nag féetewu ma fa di fa toog dama ñëw def sama émission génn ñibbisiwaat ci sama daara émission yi may def yëpp itam ci wàllu diine laa koy jëme amul benn émission boo xam ne day jëm ci wàllu yëfi àdduna lépp ci wàllu l'islam ci laay def sama émission bu ma noppee bàyyi la fi nga nekk fi nekk laa biir fu ma nekkit nga fekk ma fa barab bii ñëw nga fi ñëwati fi yóbbu naa la sànnoo si ci sama dëkku cosaan nga màggal ak man lépp def nga ko kon tey boo jógee ñëw am site bii nga xam ne mooy site Walxalami TV ñëw présenté ma ko nangu ma cee jël itam yow itam noonu lañ lay woote waaleel doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi lay xam te xam ne nii ma la xamee di jàpp naa bu la nit ñi xamee programme boo gis danañ la ko amal ndax xaw ma la ci caaxaan xam naa ne loo jëlal nit danga ko monteel dugalal ko ci site bi te site nag day loo xam ne lu am solo ndax lii may wax nii incha allah bi samay sët danañ ko fekkaat ci biir site bi waxtu woo tàppee Walxalami TV moo xam fii ba téeméeri at da nga fekk waxtaanu Abdourahmane bi ci Walxalami TV kon loolu liggéey la boo xam ne mu rëy la te itam xam naa ne bépp mbiru caaxaan doo ko ci jël waaye loo ci jël da nga ko tege ci yoon te itam gisuma la ngay nit ku bëggee gisuma la ngay nit koo xam ne ku am caaxaan xam naa ne lépp loo xam ne da nga ko séq ak nit ci séq yi rafet nga koy séq kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal site bi yàlla na ko suñu borom yokk waaye yàlla na ko suñu borom jàppal bopp Serigne Touba mi nga xam ne nii moom rek mooy suñu yaakaar adduna ak àllaaxira te moom moo ne nabiyuna al Mustafa xayral wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu jëkk a wax sax aqsamtu billahi inni li nabi abadan ilma ibbun wa ma yabaahu abaahu nga xam ne lu mu bëgg rek suñu borom da koy bëgg lu mu bañ suñu borom bañ ko yonantam di xemmem téefam di léppam sëñ Tuubaa moomu yàlla na la taxawul boppam ci barkeb maam Cheikh Anta barkeb sëñ Mandumbe Xabbaan barkeb maam Ceerno Ibrahima Faati barkeb maam Mor Jaara waaye lépp delluwaat nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah